Mbàkke mu ne xanaa di leen delloo ab nuyoo te di ci teg ak cant nee na cant gi nag am na fu muy toll am na fu mu tegu nee na mooy ni ko sëriñ si waxe ci seeni kàddu sëriñ bi muy sëriñ Saaliwu ba muy taxaw di wéetal boromam di jottali ko Xadiimal Mustafa naan na jot ci ndaw ñi nee na booba day mel ne taxawaayam wu soriwutoon taxawaayu ka mu wuutu fa mu taxawoon te mooy maay safeewul umma nee na mooy ba sëriñ Tuubaa di wax ne maay ràmm xeet wi ci jamono ji nee na kon de day mel ne Cheikh Saalih ba muy wax loolu foofa la tolloon foofa la ko sëriñ Tuubaa tegoon dam naan jox leen ma ndaw ñi nee na loolu mooy ma ràmmu leen rek nee na waaye yéen ndaw ñii de nee na mën na ne gàcce ngaalaama ndax mel na ne yéene ci sëriñ Saaliw yéene woon ci fàggu teef gi mu leen doon fàggul day mel ne des na ci seeni xol rek des na ci suñuy xol suñ borom boyaade na ko ci nee na lii ngeen def tam li tax mu ne cant gi mu leen di cant am na fu mu tegu nee na day mel ne ñun ñii di sowee ci Sëriñ Saaliw nee na ñun ñëpp ay taalibe lañ waaye xanaa day jëwriñ ji nee na day mel ne moo waroon a sol aw dàllam di leen fekk fa ngeen nekk di leen fàttali kàddu sëriñ bi di leen fàttali fàgguteefu sëriñ bi ci yéen ak yéene ji mu yéene ci yéen waaye nag day mel ne loolu day mel ne mayu leen ko mu def ko yéen da ngeen koo njëkkanteeg moom rek nee na kàddu yi day mel ne mëtt sori nee na fii ñu Sëriñ Tuubaa tawfeexal ñu nekk fi tey jii jëwriñ ji nga xam ne moo jëloon seen kàddu wax na ko ci biir ay waxam nee na mooy barab bii de am na taarix ci yoon wi ndax bu ñuy wax Tuuba fii la nee na garab gi nga xam ne ci la sëriñ bi daan wéeru bu joxe ay ràkk ba noppi jël xalimaam di bind garab gi ëkk gaa ngi nii ci ginnaawam nee na kon day mel ne li ñu war a bëgg ak li ñu war a fàggu lépp ñun ci suñu bopp ak ci suñuy njaboot ëllëg fii lan na ko fàggule woon nee na bu ñuy ñaan jàmm ci suñu bopp ñaan tal ko ñaan man ko ba liggéeyee Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi fàggu nanu ko
nee na seetlu leen bayit woowu nga xam ne mi ngi bokk ci li mu binde ci barab bii wajlub lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha an il afaati xéewal yi ñuy sàkk wet gum na mën a bàyyi ko yëpp Sëriñ Tuubaa fàggu na nu mu bàyyi ko fa agsi ci nun boole koog li nu war a ragal ba di ko muslu lépp mu fegal na ko loolu mooy wakfiha anil afaati nee na sunu bopp ak sunu njaboot xattani an seytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aumdu sunu bopp ak sunuy barab ak sunuy njaboot yëpp nee na yàlla sunu borom dugal nañu ci kaaraange boobu allahumma amin nee na gars yi day mel ni fii daal buñ fi toogee amin ak alhamdulillah rek moo waroon a doon kàddu yi nee na lépp lu dee fi sàkk fii ci barab bi lan nu ko sàkkule lépp lu dee fi dàq fii lan nu ko dàqale kon alhamdulillahi rabbil alamin nee na kon mbokk yi nee na kon dem te ñëwati rek nee na nanuy ñëw furaada wa masna mu ne kon day mel ne alhamdulilah suñu xol dund na lool tey waaye gaa yëpp na sunu xol dund waaw nee na li mu wax day xamul ndax des na ko déggam déet waaye lépp a ngi ci biir nee na kii nga xam ne sunu borom xamal na ko li ci sunu kanam ak li ci sunu ginnaaw ak li nu nëbboog li nu feenoo sunu biir ak sunu biti nee na kooku day fàggul na nu sunu lépp ci barab bi nee na fàggu teef yooyu nag aar na ko ba ruur du ko bàyyi koo biti waaye nag nan góorgóorlu nun ba dunu doon nguur mu ko bàyyi koo ci biir allahumma amin nee na xam naa liggéey bii ngeen indi nee na indiwu leen ko ngir xaar mu naan leen da koy def nangam waaye nee na fas yéene nañ ci barkeb kiñ ko indil ak lay bàyyi ko ci ñoom dara du ko ci génn de nee na loolu ci din dugal nag yàlla nañ ci daje ak ngërëmam ak sàkk fàgguteefu ndimbalam ak fàgguteefu tawfeexam allahumma amin nee na jotaay bi de dafa mel ne barke barab bi da cee feeñ
ndax day mel ni dafa néeg a tàggoog yéen. jërëjëf mbokk yi loolu ay waxtaan la yoo xam ne ni sëriñ Cheikh Mbacke Saliou doon na ko amal ci nekkam dañuy ànd ak suñu techniciens yi ñu xool beneen waxtaan boo xam ne tam incha allah rabbi dinañ ci bàyyi xel sëriñ Cheikh Mbacke Saliou suñu technicien indi beneen waxtaan ñu dem ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke Saliou incha allah ñu ma see teewlu kon sëriñ bi ñu ma see teewlu sëriñ Cheikh Mbacke Saliou dal leen ak jàmm ci daara ji nee na ziyaare yëpp matoon na lool te tedd lool itam te làmbu Pastef waaye dafa mel ne seen ziyaara tey bii nag am na jagle boppam nee na mooy ñëw gi ngeen ñëw fekk ci seen mbokk yi muy donga yi fii ca daara ji nee na bu ngeen dee fàttaliku sax daan na leen wax bu yàgg naan leen bëggoon na ngeen dem ba ci daara yi nemmeeku seen mbokk yi fa nekk nee na kon benn ci daara yaa ngi nii nee na ñaareel ba it ginnaaw ba nu tuubalee sunu borom ci sant ko ñaan ko nag mu dollil ñu ko bam dem ci daara yi ci des yépp te di fa fekk jàmm di yóbbaale jàmm
allahumma amin. xanaa feddali ak cant rek nee na olof yi dañuy wax ne mag lu ko jógloo wax loo ko. nee na yéen day taalibe yi ngeen woote seen jëfin wi firndeel na ne dëggu na ci yéen. alhamdulillah. nee na seen sëriñ bi ngeen àndaale nee na mooy ngën ji àddiya ju Xaadimu Rasuul di nangu ci loxoom. nee na àddiya ji nee na mooy kitaabullah nee na mooy xayru hadaaya mu ne ñu ànd ak dal tuuti rek te déglu kàddu yi. sëriñ bi mu ne mi ngi yeesal cant gi lool di leen ñaanal lool ñaan gu mu bokk ak yéen. nee na li mu sëriñ bi di fàggul te dénkunu ko nee na mooy sàmmonteeg iman ak lislaam ak ihsaan. nee na ñett yooyu ci déggiinu sëriñ Tuubaa yàlla na ko sunu borom tawfeexal nee na dana am loo xam ne dafay junj rek ci wax bi. xëy na waxtu bu ngeen ko teewloo di ngeen dégg wax naan nee na mooy li nu sunu borom doon dénk mooy allah taxsanu bima faatakum wala tafraxu bima aataakum. lillahi ma aataa wa lahu ma axasa. nee na wolof yi dañuy léebu ne xàndoor bu dammee ca waaroo wàcc na. nee na mi ngi ñaan ñun ñëpp bu ñuy damm ñu damm ca waaroo. nee na waaye mi ngi ñaan suñu borom nag ñun ñii ci des nee na yàlla na fi bàyyi ba suñu xar mu jeex ñu yeesal ko ay yoon yoon ci diir bu yaatu ci pénk mu yaatu ak mbayis bu mokk. nee na loolu lépp léebu la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk.
nee na loolu mooy li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. nee na amaa ci sunu biir nag mi ngi leen di sant ci ànd gi te gi leen ci gën a soññ nag. nee na nii ngeen nangoo jiitlante ak toppante kuy dox ci yoonu yàlla woowu doxin rek moo lay tax a egg. nee na na ngeen déggoo xol ak xel. nee na bu leen xel bëggee wan luy waral ak ñàkk juyu ak déggu. nee na bu boobaa na ngeen tuumaal seytaane. nee na dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ci wàllu jiitu ak topp. nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni isma'u wa ati'u walaw istu'mila alaykum abdan habashiyan. nee na ku ngeen xas ba jiital ko rek na ngeen ko nangoo déggal te nangu koo topp te it di ko laabiire nag ndax menn xel du doy mukk. nee na bu doon menn xel dina doy nee na ki nga xam ne da koo waajal da xoole ko ci suñ digganteeg moom suñ borom. nee na koo kii di rasulullah suñ borom da koo tànn waajal doxale ko ci suñ diggante ak moom waaye teewul da koo dénkoon ne ko wa shaawirhum fil amri wa amruhum shuuraa baynahum. nee na loolu nag nañ ci jël suñu wàll. nee na ànd bi bu amee rek te déggoo am li nu yéene ci kàttan suñu borom dana na ko defal. nee na seen ziyaar yu njëkk ya am na lu mu doon waxtaan ak yéen ci di leen ci soññ ci fonk alquran ak xasaayid yi. nee na ci waxtaanu daaw bi nee na alhamdulilah biñ ko fekkee ren te yàlla na ko suñu borom yàgg fekkeel. nee na daaw da leen a waxoon ne leen ndigal li mu leen waxoon ci alquran ak xasaayid yi firndeel ngeen ko bi ngeen dikkee ndax andi ngeen kaamil boo xam ne mbindum loxo la te kuréel yi ngeen fi nekk yépp nee na tabaarkàll kenn xàmmewu leen ak ñi juutoo ci daara ji yenoo ci tox ci Sëriñ Saaliwu. nee na mbokki taalibe yu mag yi daana nu wax ni ndigal ak ndimbal ñooy ànd. kon nag topp ndigal bi yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk fàggul ndimbal ba fépp foo xam ne suñu yéene egg na ko ci bokkoo liggéeyal yàlla na fa sunu borom yóbbu kàttan bi
te tawfeexal nu sàmmal nu ko ba dunu ruur dara te dara dunu ruur allahumma amin nee na xanaa di ñaan nag nee na daaw fàttali woon na ko nee na nee woon na sunu ko baax ki nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa def muy sunu bunt ci moom nee na fàttaliku gi nañ ci boole lu nu xeebu xeebu di ko ziyaara ak ñaan nee na doonte ñaan gi ak lixlaas doo mën a jàngale nee na doonte benn yoon la koy jàng ba fukki yoon ak benn ba lu ko ëpp nee na nanu ko jàng te ñaan suñu borom mu defal na ko muy addi juñ ko jébbal nee na ni mu nu nangule addi ji nu teg ci sunu kanam mooy kitaabullaahi ak ñaxti ay góor mooy ñaxti góor yi ngeen andi nee na boole lépp nangul na ko te gërëmal na ko te moom mi nga xam ne juboo naag boroomam ginnaaw bu nu tuubee te sant ñu ngi jottali ko ci moom di ñaan suñu borom defal nu kàttan defal nu kaaraange defal nu mucc te sunuy tànk yàlla na ko dëgëral ci siraatal mustaqim allahumma amin nee na am na ci loo xam ne xëy na bu ko jotaay mayewu tam mi ngi ci biir xasida yi lépp a ngi ci biir pàggute bu sëriñ nee na gën cee farlu rek nee na liggéey bii ngeen di jébbale nee na liggéey bii ngeen di jébbale ci seeni ñax nee na fas yéene na lu ci nekk rek nee na des na ko teg fa ko Sëriñ Tuubaa tàmm nee na day mel ne teewlu gi xaw naa jafe ci mbooloo mi waaye nan ko mottalee ak ñaan rek ak ñaan nee na kenn ku nekk ci ñun lay yéenee xolam ak la rot ci am xelam ci bëgg-bëgg yàlla na Sëriñ Tuubaa fàggul aajo ju faj ak mbir mu jub te nam gëne ci ñun rek te nee na yéene yi ak liggéey yàlla na ci suñu borom fayal waajur yi ñu meññ yàlla nañ ci jariñ te jariñ ci njaboot gi ñu booleen tey ak ëllëg nee na yàlla na Sëriñ Tuubaa defar nee na bu ñëwee Sëriñ Tuubaa rek tawassul la ci suñu borom yàlla na nu defar yàlla na nu defaral yàlla na nu defare allahumma amin nee na mi ngi ñaan suñu borom dajale waa ginnaaw daje bi nee na dafa am lu mu seetlu ci liggéey bi ngeen di jébbale nee na dafa mel ne liggéey bi fam tolloon daaw am
ay jéego yu mu dox ci kanam nee na waaye jéego yooyu nag ginnaaw ba ko sunu borom gërëmee yàlla na nangul mu jëm kanam faw rek ba ba nii dajeeg moom allahumma amin nee na day mel ne laataan muy jot ci liggéey bi sax am na ay kàddu yu fi jiitaloon nee na nit ñaan nañ ci barkeb ki ñuy jaarale liggéey bi benn dërëm rek bum ci mooy ak bëggam dërëm bu ci nekk yàlla na dëppoo ak ngërëm moom allahumma amin nee na daara ji nag mi ngi nii bu yàlla dogalee ngeen ñëw tey ji fekk nu fi it daara juñ nekk ngeen fekk nu fi nee na bu dul loolu it bu ngeen mënta ñëw yéen ñëpp it kenn kenn ci yéen ku ko jotam may may ñëw di nemmeeku daara yi nee na day wax ne Xelcom jiikat ku baax bi ni mu ko sose day nee na mooy bëgg a wutal lislaam aw jiwu nee na jiwu lislaam nag niñ koy fàggoo fàttali woon na la ci sëriñ bi waxoon nee na daf ne woon ndaw ñi te ñoom ñoo war a jiitu ci fàgguteef yi ndaw ñi nañ leen di xamal te di leen yar te di leen toqi ci liggéey nee na waxul sax xukkamaawul islaam waaye borom xam-xam yi nga xam ne ñu jiitu woon ci réewi penku yàlla ñi doonoon boromi xalaat doonte xalaati zahir la sax amoon nañ ay xalaat yu ubbeeku lool dañ daan wax ne ni ñuy jéptaane fu fi waaye gis ar-rajulul misaali wal madinatul faadila nee na ñoom moom lañ doon gëstu di ko wër nee na waaye ñun dafa mel ne suñu borom danoo taw feexal ci ñu dajeeg moom nee na loolu li muy tekki mooy ndaw buñ ko xamalee ba mu dañu réer ñu toqi ko ci liggéey ba xolam toj ba mën a tëg saytaane ak yàq yar ko ba mën a téye ab cër nee na loolu daal kooku mën nañ koo firee ne mooy ar-rajulul misaali nee na almadinatul fadila nag mooy Tuuba nee na kon la ñañu jiitu woon doon rëbb nee na ci ñun ñii lanu jame rab wi alhamdulillahi rabbil alamin
nee na day mel ne wax ji bu xawee desee leer sax yéen ñi ci kanam nga xam ne xëy na am ngeen dara ci njàngum tubaab bu ngeen déggee ña jiitu woon ci réewi Europe yi amoon na ñaari xeeti école yuñ taxawaloon benn bi ñu tudde ko ilaahiyuun bi ci des ñu tudde ko dahriyuun nee na école yooyu ña ngi ko ci njëkk a taxaw ña ngi ko taxawale woon ci réew mu Grèce nee na foofu mooy fa Aflaatoon nekkoon nag Socrate ak seeni maas nee na amoon na ci ñoom borom xam-xam boo xam ne Gosson nee na dafa toog ba yor nee na dafa fekk da daan tëju rek waxtu bu nekk nee na mu toog ba yor bu tàng mu taal benn làmp Vatakoor nee na xëy na ñi daan dégg làmp yi ci kër gu mag daan nañ dégg tur woowu nee na bi mu taalee làmp bi jëm ci marché dëkk bu ñuy wax Sparte neen Sparte ak Atone ñaari dëkk la yu nekk ca Grèce nee na bi mu ŋàbbee làmp bi wuti marché ba nee na mbooloo mépp jóg topp ko muy wëndeelu ci marché bi ba taxaw benn barab nee na ñu di ko laaj na ko lii lu mu doon jant baa ngi ci kaw te muuruwul looy taal ab làmp nee na mu ne damaa defe ne sama bëti kese yi dafa mënta gis nit ndax nee na mu ne nag nit nag moom lay wër nii moom lay gës nee na nit kooku nag mooy kii mu leen wax mooy nee na loolu mooy nit ku mucc ayib rek ak dëkk bi nu am nee na looloo tax mu ne ar-rajulul misaali ak madinatul faadila sunu borom baaxe na lool nee na nag yàlla na nu baaxe nag ñu xam xiima gi bañ jàppe ko noonu te sàmme ko noonu nee na mi ngi leen di baalu ci guddal gi nee na kon nanu dem waaj rek te dellu si wax nee na ne ñëpp maasa nangu ñaan nee na mu baamuwaat ñaan bi amiin amiin Mbacke amiin أعوذ بالله ci woote gi wala mel ne dañuy bëgg ñëpp dem ci pour ñëpp jariñu rek a tax ndax Xelcom moom la ñu am mooy suñu yitte te moom la fi Serigne Touba Cheikh Saliou bàyyi moom la ni sagoo Xelcom ku ne xam na ne xitmaal Serigne Touba direct amul jàddal mooy Xelcom liggéeyub daaw bi dégg nga lépp Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wax dërëm jàddu ci ni mu ko mën a waxee rek dërëm jàddu ci dara dawul jàdd 1 milliard yu teg 100 millions la jël dugal ko ci liggéeyub jumaa ji kon Serigne Cheikh moom Serigne Saliou soññ nañu te Xelcom dafa nekk bërëb boo xam ne Serigne Touba moo ko tànn Serigne Saliou ndax Serigne Saliou bi mu sañ ci Xelcom daa mel ne rek ku am ab cadeau buñ ko mënee misaal mooy luñ la neexale cadeau da mel ne suñu borom da ko neexale Xelcom ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou bi mu sañ ci daara bi mu sañ ci daara ci 1934 ba bi mu sañ ci Xelcom daanaka mat na juróom fukki at ak juróom-ñaar muy doog am toolu Xelcom ba mu ko amee mag ñi wax nañ ku ne
bi mu koy sànci doomu sëñ Tuubaa yi fi nekkoon yëpp da leen a woo ko ñu dem Xelkom moom it képp ku ko gane si ba ku mu xam ba xaritam day mel am Xelkom maanaam bëgg rek ku ci jëriñu te yaakaar naa ñëpp xam nañ ni Cheikh Saliou Mbacké loolu mu doon def doon ko wax ak ñëpp dafa mujj amul kenn kum ci xaaj ndax day mel ne Cheikh kër sëñ Tuubaa yi buntu kër sëñ Tuubaa yi ñëpp sant na leen ñu dem Xelkom liir yi tout tànk yi ñeni boot mag ñi amul kenn ku des te 1991 ak léegi ku ne xam ne ne sëñ Saliou bari na ay daara lool sëñ Saliou sàgg naa sañ ci ay daara lool waaye lii ñu am ci Xelkom yàllaa ko cërale mën nañ ne mbaqus la mbir la moo xam ne ku ne xam nañ ne gaa yu baax yi ñuy liggéey dana dem ba fo am fu àgg foo xam ne la la sëñ borom di cërale yow rek yaa koy am ak suñu borom kon nag cër bii Xelkom buñ jël ci ñuy woote ak ñu koy yëgle dafa fekk ne kenn ku si nekk xam na ne sëñ Saliou mii daana ko yëgle te njëriñ dong mooy li Serigne Cheikh moom sëñ Saliou wax Serigne Cheikh moom sëñ Saliou dane leer na Xelkom jii fi mu toll ci xolu murid yi rek moo tax mu ci yëngu te moo waral mu koy woote daa di waat ne yàlla xam na ne fas gii ñuy fas di ci jëriñoo te mën caa di jëriñoo loolu rek moo tax mu ci yëngu kon sëñ Cheikh moom sëñ Saliou day mel ne li sëñ Saliou doon lépp firil nañu ko fii ci baat yii kon jëmmi Xelkom buñ koy woote nañ ci góorgóorlu bu baax xam ne lu gën a am Xelkom ci sunu roo ni Xelkom amuñu ko kon nag bu ñu wootee Xelkom ngalawaay na ci ñëpp def seen i alal na ci ñëpp def seen coona na ci ñëpp def seen i ñàkk ndax sëñ Tuubaa mi ko rafatale Cheikh Saliou Mbacké day mel ne bëggoon murid yëpp liggéeyal sëñ Tuubaa foofu lañ mën a amee ndax ñenn ñu si nekk xëy na am nga kër sëñ diw waaye Xelkom moo nekk foo xam ne li ko daggee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër sëñ Mourtala ñëpp ñu ngi ci biir Xelkom kon lii moo taxoon sëñ Saliou ko woote te Serigne Cheikh mu sëñ Saliou lii mu joxe daaw ci Xelkom dajaa teg ne dama caa fasaale ki ku dem mun Xelkom Serigne Cheikh mu sëñ Saliou ko xam ne dafa yëkkati 1 milliard 100 millions liggéey ci joxe ko ci liggéey jumaa ji daa ci teg ne dama koo joxe waaleel képp ku xam ne yaa ngi barkeelu ci Xelkom da di nag wax daa mënta ñàkk waaye wax waroon naa weesu fii ci mbirum Xelkom ku ne rek ginnaaw bi nga gën a jamono war a gëstu war ngaa xam ne nag liggéey bii Cheikh Ahmadou Bamba jox Cheikh Saliou Mbacké dafa nekk loo xam ne bërëb la boo xam ne bërëb bu barkeelu la kon nag liggéey bii képp koo xam ne ci nga bokk wala nga ci def sa alal wala nga ci yëngu war ngaa sant suñu borom bu baax ndax ndigal li sëñ Tuubaa mujjee joxe mooy jumaa ji te Xelkom ku ne xam ne ne jumaa ji doon ab tool kopp bi koy bay mën nañ ko jàppee Xelkom kon nag Cheikh Ahmadou Bamba lii mu woote woon ci jumaa ji ba mag ñi di yenoo ay xeer ay doj ndokk ba Touba yaa ci aju yu bëree bëri yu ñuy dégg foofa ak suñ bi fa woon waaye suñu Saliou tëjjul nañu buntu jëf te mooy jëf ci liggéey bi Xelkom ji si ku ne képp ku ko def wuti wutat la ma ngi daan yenoo ay doj ba ci biir jumaa ji liggéey boobu lépp ci jumaa ji la jëm kon ñu ngi ñaan sëñ Cheikh mu sëñ Saliou suñu borom sag bii ñu suñu borom sagale sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko suñu borom rus ñu ci moom mu yàgg fi te wér ndax bunt bii mu ñuy tijjil ñu mën cee gën a liggéey sa Ahmadou Bamba Cheikh Saliou Mbacké salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad nee na magi tasawuf yi dañu daan wax ni ak taxalli qabla taxalli mooy sangu day jiitu solo mooy bàkkaar yi booba xel wicc wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi nee na tuub nañ yow suñu borom faghfir lanaa yal nga ñu jéggal warhamnaa anta mawlaanaa nee na day ñaan nag mbooloo mi suñ jëwriñ ja nga xam ne moo tax ñu teew fi nee na dafa amoon jotaay boo xam ne defe na ni ñëpp ñu ëpp dégg nañ ko
nee na boobu da ci doon sàkku ñëpp maase jéggulul ko boroomam nee na kon la mu façon ca jéggulu ga ci digganteem ak boroomam nee na mi ngi ñaan suñu borom yeesal ko nee na jéggulu nag ñu déglu tuuti nee na jéggulu dafay amaana al amaanatu nag mooy sécurité nee na sun borom dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ci ak teewam wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun nee na xam na ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nekk ci kaw suuf moom yonente bi sécurité la woon ci mboolem lu nekk ci kaw suuf waaye sun borom nag ci yërmandeem la ne woon yonente bi boo nekkee ci kaw suuf sama mbugal ba agsi ci mbindeef yi waaye boo fi nekkatul tamit li fi yegg ñi ngi nangoo jéggalu mbugal gi du wàcc moo tax nag ñuy wax ne ak taxalli xabla taxalli sangu doog a soro nee na mi ngi ñaan suñu borom jéggal nu mboolem bàkkaar yépp nee na lanu jiitaloon ci ay bàkkaar ak lanu mujjee ci ay bàkkaar ak la nekk ci diggante bi lépp nee na waxtaanu ñun biir ndongo yi nag nee na ñi ngi sant yàlla lool ci cër bi mu ñu cëral ci sunu diggante ak moom mooy Xaadimul Mustafa mu ne dafa am loo xam ne ku amul tawféex ji di bokk ci Sëriñ Tuubaa anam bu nekk dana nu ko tudde ci defee ne danoo xeer wala sax danoo ëppal waaye nee na dane suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa ak yëg la nee na neexu ñoo teqaleeg moom nee na ndax masalan bu mbooloo mi maasee suur boo xiifee ne xiif naa ñu ne la da ngay wax rek ndax mbooloo mépp suur nañ nee na koo xam ne nag dañ moo bëgg a yóbbu faneen te inna allazina yuhibbuna an tashiha alfahisatu fi allazina amanu nee na ku ñu bëgg a yóbbu faneen nag dañuy jàpp ne dangaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy bëgg a fësal ñaawteef ci ñi gëm ci ñooñu rek lañ lay boole nee na ku saytaane man ba mu féete foofu nag nee na ñi ngi jéggalu sun borom te di ko jéggal nee na ñun fi ñu nekk mooy min ka arumul yawma an akuna mimman abo li ghayrika rukuna nee na sëriñ bi bañam gi muy bañ da koo sàkku ci boromam nee na dafa wax sun borom ne ko nag ma may ma bokk ci bañkat yi nee na bu ma sukkal mukk te bu ma raamal mukk ku dul yow
nee na te nga may ma it waan uteexaka bi nahjil Mustafa sunnatihi albaydaa yaa man istafa yaa xaafira zunubi yaa qaribu inni ubaydun haahuna garibu nee na kon loolee mu ñaan lii habbi zaaka wal ixwaani jamia saadata daarayni xaqan yaa samia yaa qarib yaa mujib amin nee na cël bii nga xam ne moom lañ doon sàkku nag te suñ jëwriñ ji daan ko sàkku mooy ñu jéggalul ko sunu borom dafa mel ne ñun sunu jéggalu ma nga ca biir loola liggéeyam bi nga xamante ne moo baaw ci suñu xol mën naa ndaw bu ñëpp jabante nee na liggéeyam boobu nga xam ne moo baawaan ci sunuy xol ñun mag ak ndaw ñëpp jamono teeg moom li ko sos nee na li ko sos Xadim Moustapha dafa waxoon ne nee na sëriñ bu mag bi Xadimul Moustapha dafa waxoon ne mboolem anam yi ñuy jaamoo sa borom mboolem alam yi ñuy jaamoo suñu borom fu ci nekk jaamu naa ca nee na fu ci nekk jaamu naa ca am ca xel bu dal xel bu set ba am ca xel mu dal ak xol bu set ba mu des nag tarbiyatu naasihin loolu mooy tokki ndaw loolu nag mooy tokki ndaw yi tokki ndaw nee na mooy tokki ndaw yi teg leen ci siraatal mustaqim teg leen ci siraatal mustaqim te jiitu leen ci te jiitu leen ca loolu mooy doxee mu Seex Saal bi nee na loolu nag mooy doxee mu Seex Saale nee na li mu yéene woon ci ndaw ñi nee na yéene ci sëriñ Saale bu amoon ci ndaw yi nangu nga yéen ñiy seede ngeen ci nee na ñeewante na leen lool ci coono yi ñëw gi ak jotaay bi nee na moo tax leneen lañu waroon a àgg ci waxtaan wi jotoon naa bokk ak jëwriñ yi ab jotaay ba am lu mu leen ci jottali nee na kon xanaa jëwriñ ju ci nekk bu demee ba jot aw mbooloo man leen koo jottali nee na suñu borom ñoo ngi yeesalu tuub ñoo ngi sant cant ga nga xam ne bu ko jaam defee nga war mu ko ndolleen yàlla nga nangu ñu suñu sant ba mu jot yàlla nga nangu cant suñu cant ba mu jote cant yooyu bu ko defee ndolleen di ñuy ñaan nag bokk na ci sama borom nga sàmmal ñu liimaan ak lislaam ak lihsaan ci suñuy xol ak suñuy jël suñu borom yàlla nga nafarul ak defar yàlla nga defal ak defarule yàlla nga may ak defaroo bi jaay Xaadimu Mustafaa nee na suñu jëwriñ yi fa mu ne yàlla na ko sama borom bëggal ci seen jotaayu tey jii xam ne lam doon liggéeyal sama borom ci ndaw
ci firnde na nangu ngeen bokk nee na kon nag nee na kon nañ maase feddali la xasaay rek liggéey rek jëf rek xam nañ ne jamono yi day boo ko seetloo da nga xam ne liñ naan jëf rek a takku feeñ na ci nee na ndax waaraate yi ak wax yi waxtu boo bëggee waaraate mbooloo ma ngay waxal boo juumee ci hadiis wala nga juum ci aayu alxuraan ñu bari danañ ca gàllankoor nee na kon loolay tax nga xam ne wax ji xëy na am na njëriñ waaye jëf ji nag fi mu ne moo jiitu kon waaye gars yi rek nañu jëf rek nee na yàlla na suñu borom kàttanal defal ñu ci xol yi kàttanal ñu ci xol yi kàttanal ñu ci xel yi kàttanal ñu ci wér gi kàttanal ñu wërsëg gi te lépp yàlla nañ ko delloo ci lu ñu jox ngërëm jërëjëf mbokk yi lii leen la ci ay jataay yoo xam ne nii dañu ko indi ngir fàttaliku at kan moo Serigne Cheikh Mbacké Saliou waaye danañ ci ànd ak yéen ci yeneen jataay incha allah rabbi ubbil leen antenne bi itam ngeen mën a jox seen contribution ñoo ngi leen di sant baax di leen gërëm xanaa barkeelu ci ay kàddum yoo xam ne nii yëkkati woon na ko naam doon ndax xaw naa yàgg nag waaye lépp rek ci loolu mooy fi mu waxee lu jëm ci Xelcom ji nga xam ne jaam ñaa ngi ci fas di jariñu xam naa kon loolu la ñu indi rek incha allah rabbi tàggatoo ko te bu ñu sañoon day dong yëpp xam ni sëñ bi ñu ko digal te li sëñ bi digal rek ca la yiw a nekk dara mettiwul dara jëful xanaa loolu digle wala nga te ñun ñu koy dem xam nañ ko te bu ñu sañoon day dong yëpp xam ni sëñ bi ñu ko digal te li sëñ bi digal rek ca la yiw a nekk dara mettiwul dara jëful xanaa loolu digle wala loo bëggul rek ñu ko ragal am ngeen benn ba baral woon ndax man foofu mosuma ko faa jot dafa am bis ma ci mbàkkam ko ma demee siyaar ko muy waxtaan ak man ci wàllu liggéeyukaay tudd waxtaan mu ca waxtaan ak Sëriñ Abdou Lahad ne da ko tudd moom tudd ko Sëriñ Abdou Lahad man kon maanaam ñoom ñaar la si ñëpp loolu ñun ñaar la wax ni ba gën a toppatoo ay barab mu ne waaye yëg na ne su ñëpp toppatoo nañ ko foofu mu féete waaye wane nañ ne moom dafa am ab xalaat bu am ci barab kon mel ne loolu des ko ca war a dégg ba ma xel loolu nag yàlla nag ci barab la di tey bu tudd ak def ñu daa ko wax moo gën a ut mu ne barab bi day dama daa tukki Saalum dama ko faral di daar lool muy dem ak léeg-léeg ba mu ñëw te barab boobu nag ma gis te
jaamu ko la woon sama xol ba waxtaan naa ja ko ñoo suñu tax ma dem te jàpp nañ ko barab xam naa am na ci yoo xam ne mutt eggal ci waxtaan waaye dara na ko noonu mu ne man nag dama ci am jaaxle ku métti lool fi mu nekk ndax foofa am naa gàllankoor yi ci yoon yi ñu ko daa doxee ba ban fa egg am ci nekk am naa ci gàll waxtu lu tax mu am ci gàll te bare bare ñor na ma ñor gu wax ne bu ma sañoon du génn sama am naa ci jaaxle lool fi mu nekk yëpp xol mu rek am soo ma fi muy wax muy dem waaye sama xol wàllu rek mu ne ko man de mbàkk moom fa yebale nga def ko mu ne ma soo fa demee mel ne dem naa ko de waaw dugub naa loolu nag toogaan nañ ba defe naa lu jege ñetti at ma jékki-jékki waxtaan caag man li ma suñ dara ba tey ñoo ngi cee jublu waaye yàlla xam ne xamatuma ko wax mu doon waaye ñëpp mu ko ko laaj mu ko kon baax na ko mu ne ma waxtaan naa ci sëñ Abdou ma sëñ Abdou sant na ko waa ci yéen ñooy ak ñoom ma Samba Seck ma xëy ci yéen ñi ma fàttali ko suñu mataar ma dem ne waxal ma dara boo xam ne tudd na ko waaye te xam ne booba ma amul diir ne ma santaane ba egg na ba jébbal nañ ko sëñ Abdou waaye sëñ Abdou nag joxaguma ma am bis ma dig ma ne ma dem naa bell ba ñu suñ nee na natt ne jébbal na ma ko waxtaanaan bu jugoo ci nga ñu yóbbu la foofu de loolu ma yóbbu foofu lu ko waral léegi li ma nekk bi amu dooraatu moom loolu sëñ bi doon na ko dund la xam dund woon bëgg dund ba wuti moom rek la sàkkoo ab daje fu bëgg dama ne foofu de ko war a lekk fii sa kumpa res la boobu de dara yóbbu woon ko lu sàkku ngaru nag ak bànneexam amul dara dara ba fii mu nekk loolu du doon loo xam ne moom da bisub tey ji bu newoon am nga ci jaarama it pour ma xamante bu foofu moom loo fi rek la am ci fenn koo xamante ne am nañ ci genn bëgg bu doog a nekk barab bii lim ci yëngu lépp suuxat ak njëmbatam rek lañ ko bas fii de yàlla xam na moom mi xam ne yàlla maa tawassasu bi nafsi mais su fekkoonte ne sama mantaatu sax fee képp la kon bàyyi naa liggéey bu yàgg waaye dama ne xoole jullit lu ko yëngal delloo ko ci yàlla doonte ab seconde la sax nitu yàlla du ko xam boo gisee salaatul kusuuf ak salaatul kusuuf mag ñi teel nañoo xam ne xamaa min yu tabi yàlla waaye dañoo wax ne seetlu nañ ne ci anam yi nit ñi toll waxtu wuñ ne jóg leen wala seen mbokk ñaam bi xol yëpp dana yëngu yëpp delluwaat ci yàlla ñu ne diggante boobu nag doonte ab seconde xëy bu ko xol yi dellu ci yàlla waaye dama ne suñu ko nag xel koom gi fi mu toll ci suñu xel moom mu benn yëngutu dama ko benn tegu dama ko tas yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am moom dong moom bàyyi ci liggéey moom dong moom dëgëralaat suñu pas-pas ci yow dawal ji ñu àndal ñu fukki sa kanam moo ni la ko suñu du wax te genn kàddu ci ñoom li muy def ci ñoom mooy waral waxtu bu nekk ñuy soxla jotaay ak yow ndax ni mu ko waxee ci njëlbeen waxam ku toog fi yow rek rëcc lu bëri xeebaat sa bopp soo fi jógee dana jàjjiwaat yëgaat nañ ci kàddu yi bu baax fàttali ko waatu yeesalu ndigal boo xam ne dolliwaat na ci noonu loo xam ne tey wallahi lancim barke alquran karim boo ñu ne woon fanaaneel Daaru Salaam Mbàkke duñ jàll ñun ñii ñëpp fa la ñuy fanaane loolu mooy li ñuy yëg
te yëgale ko mboolem ñi ñu àndal ci jotaay bi ci loolu lañ tënk fas yéene ko ànd ak yow moo ko bëggee rek lañ koy def. moom sëñ Saliou bi ñu ngi dajeel nag ñu ngi koy jot lu cant ci yow. gëstu nañ ba xam ni maanaam ñor moom ñor nga ko lool moom loolu tax ñu jàpp daaw rek ci Xelkom bi jox nañu nag jox ñu oto ndox góor ñi la ko jaaral waaye moom day jàpp gi mu la jàpp moo tax ñu jàpp ko lool ñu lay seeral nañu bëlëri boobu ñu koy seetlu si kanam sëñ Saliou Diagne ak sëñ Souhaïbou Sarr dañoo amul jagatu ñëwoon naa la ko wax nga ñaanal leen ak sëñ Saliou Sall nag li tax ma la koy wax mooy nee naa leen sëñ bi day lu mu yëg saafaraam ci moo tax damaa bëgg rek nga yëg ni sëñ Saliou Diagne mi nekkoon jëw ni nekkoon na njàppandal seeti naa ko barki démb dafa doon dox damm ci tànk bi am na taxawaay yu ci doom ngay def nag ndax def nañ ci lu tolloog juróom-ñeent fukki junni Moussa Gueye ma nekk état tamit jàmbaar la moom sëñ Moussa Gueye sa Moussa Gueye moom ba bari da koy taxaw ci dong yi ak dong yi nga xam ne mooy ñoom Kadim Seen ñi ñoom sëñ Souhaïbou jàpp nañ ci daal waaye lépp tamit yow lañ koy defal mooy rek nga ñaan ci nga ñaan ci yàlla waaye ñu ngi lay ñaan bu baax a baax su yëpp mun leen a fexe ba dem bàyyi ma may du ma ko jël lu fi teeti rek dañ ko bokk yëg waaye noonu nga xam ne day mel leen a fexe ba dem bàyyi ma may du ma ko jël lu fi teeti rek dañ ko bokk yëg waaye noonu nga xam ne day mel li nga ma bëgg wàcce ab coono ba tax lépp di xew ngeen di ci def li ngeen man ko doot ma ko yëg motu ko kenn laa ci yéen rek bu ngeen tàmbali di yëg laa ku mën a doon naa jëkk ko dégg ngeen ko ci war a wax rek sa soxna moom lépp loo xam ne bu ngeen ko waxee nga wax saa yëngu te loo man sa soxna ko sama jigéen dimbali leen ma dima ko def te dima ko def moom ñu ne su nag waati ko am naa duma xam ne dama ko yow doo dem xam ko suba daal su am rek jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di santaat baax di leen gërëm di ñaanal ki fi jóge yàlla yokk ay ngërëmam yàlla yokk ay darajaam yàlla yokk ay maqaamam ci barke wajuru wu tedd ba ci barke maamam ci tedd ji ñoo ngi leen santaat baax di leen gërëm di wax ne yàlla ñu yàlla taasu ci barke Serigne Saliou wax leen amen ci commentaire yi ñu gis xam naa jotaay bi dañ koy yemale fii waaye bu ëllëgee incha allah bi danañ gën a yaatal jotaay bi danañ topp itam waxtaan yu am solo yoo xam ne nii itam mu ngi koy biral ñu koy indi incha allah bi benn mu ci télévision Xelkom matin wala muy ci Xelkom xibaar ba léegi kon jërë ngeen jëf ndax fukki nit ak juróom jamono bi itam ñu ngi topp jotaay bi te bokkut ak nga xam ne yéeg nañ ba wàcc ndax waxtu julli ba mu jotee itam ba ma julli jee ba ñëw yëg naa ne am na ñoo xam ne julli ji nañ te waa am ñoo xam ne dékkantuñ dañoo bàyyi noonu rek dem julli ji kon loolu lépp ñu ngi leen ci santaat ñu ngi leen ciy gërëm day mel ni sax jamono bi yéegaan na ñu ngi ci ñaar fukk ak benn ak bokkut ak ñëli daanaka néewaana ñuy def live sax ay fukki nit di ci teew kon buñ tegee waxtaan Serigne Cheikh Mbacké Saliou yitti gum leen yitti rek ñor gum leen ñor moo tax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax ne nag tey jii ci samedi bi fële ci kër Serigne Mountakha Ndiong en face kër Serigne Moustapha Saliou danañ fa amal ñaan gi ñu war a def muy bisu way dawle yi danañ continuer foofu incha allah bi ñaan gi bu soobee borom subhanahu wa taala jëmmi ñaan ak Serigne Cheikh Mbacké Saliou gi nag xamaguñ dëgg-dëgg kañ la waaye tey moom dëj dana am ndax nag ñaanu ñetti fan lay doon wala ñaanu benn fan lay doon lépp lañ leen yemal tey loolu moom xam naa incha allah bi ci kanam danañ ci jàllewal ay information bu soobee borom subhanahu wa taala kon jërë ngeen jëf sant leen gërëm leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah